ngir nu def ko mooy xool li nekk suñu poche di ko bokk ak ñooñu. macha allah ci kanam tuuti lay doon day ba dem ne tàndarma ji kan nga seeti woon. alors Pape dañu demoon fële ci SICAP daal di seeti ki nga xamante ni mooy Pape Samba Sène nekk directeur bu Évidence Quotidien nekk itam président mouvement waar na askan wi raw donc muy waax ñu dem seetaan waxtaan bi ñu sekk ginnaaw bi ñu ndogoo ba noppi. ñu dem xool ko suñ fa jógee soog a dem Thiénaba. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن ma leen di gërëm ci seen teewaay ndax xadis la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne gan dañ koy teral bismillah fii seen kër la te aussi seen mbokk ngeen fekk si waaye laata loolu ngeen may ma rek mu nuyu kilifa yi nga xam ne samay kilifa lañ te ngànk télé bu mag bi di ITV commencé ko si Mamadou di sama grand ma nekkoon foofu si groupe ba ne jaarale ko si Alassane moom it sama grand frère la ak tous ses frères qui sont une famille de journalistes jaarale ko si Boubacar nga xam ne dañuy daf may xelal ci lu bëri di également un as de la com kenn du ko laam-laamee di leen gërëm di leen sant. man la jàmbu xeebu bi di tudd Pape Samba Sène jiite journal bi ñuy wax l'Évidence Quotidien waaye tamit par ailleurs moo yor mouvement citoyen boo xam ne c'est d'envergure nationale di ci jëflante ak askan bi. ci politique bi politique moom su fekkee ne c'est l'art de diriger la cité moom yow mii sax instant bu nekk mun nga ci nekk en fait ñun politique bi ñu nekk mooy politique sociale et ak politique de développement ak politique de proximité pas dans le sens politique politicienne nous on n'est pas des professionnels de la politique mais li ñuy def rek muñ ko tuddee politique mais citoyenneté lañ ko gën a bëgg a def ndax bokkuñ ci benn parti waaye dañuy xool lan lañ mën a amal njëriñ ñun fi ñu soqeekoo lan lañ mën a amal njëriñ au-delà de fi ñu soqeekoo askanu Sénégal ndax askanu Sénégal kenn mënu ko xar ñaar te loo fi am rek da nga ko war a bokk ak nit ñi da nga war nit ñi aussi bu ñu amul yenn niveau d'information yi wala ñu commencer leen léser de part et d'autre wala ci benn anam bu mu munti doon nga bokk ci ñi leen di sensibiliser loolu loolu mooy suñu doxalin ci cadre mouvement bi nga xam ne mooy waar di mouvement citoyen wàllu tasum xabaar bi nag loolu moom liggéey la ñu yàgg ko def depuis une vingtaine d'années am na ñu koy def ñun peut-être fi ñu ci toll mooy jox ay orientation rek ndax ñi ko war a doxal ci terrain bi recoupement yi reportage yi comme ni ngeen koy defee ñu ngi koy def ci seen teeyu bakkan. non man moom fi may gis sama bopp mooy si côté askan bi laay gis sama bopp man sama parti politique moom mooy l'intérêt des Sénégalais instant bi tant que Sénégalais yi ñu ngi leen di gën a bàyyi xel tant que Sénégalais yi ñu ngi leen di gën a jox gëdd tant que Sénégalais ñu ngi leen di gën a respecté ndax tey ñu nekk fii nii Ndakaaru ñun ñu ngi soxeekoo Saloum di fa dem saa su ne munoon fii ñu dëkk nii di Liberté wala Sacré-Cœur ñu doon genre Camon Town am fi ay intention comme ni ko ñeneen di defee mais ñu bëgg xubul watan yi min imaan yi donc bëgg sa réew bëgg sa gox ci gëm yàlla la bokk ñu jiital loolu ba nga xam ne tey dañuy revendiquer ñun suñu Saloum mité entre guillemets donc dañ koy revendiquer donc loolu moom wax dëgg yàlla askan bi ñun mooy pour l'instant mooy suñu parti mooy suñu yëngu-yëngu mooy suñu yéene ginnaaw suñu liggéey
instant bi nag wax dëgg yàlla xam nga mutation yi am na te àddina mooy doxee ñu mel mutation il faut le reconnaître ak internet bi surtout ak réseaux sociaux yi di nga dem ba benn moment dootoo reconnaître kan mooy professionnel ak kan moo dul professionnel mais par contre foofu aussi il faut vraiment que rigueur am si parce que il faut pas que ñu jël ñëpp mettre leen dans le même sac. waaw mais Macky am na ñum jox ñoo xam ne duñ Ousmane te indi wuñ ko xam nga aussi loolu nga foofu la différence bi nekk ki ñu jox muy defar boppam ak ki ñu jox sax même buy defar boppam mais muy defaraale askan bi. moo tax man li ma la ciy wax daal moom d'une manière générale président na gën a bàyyi xel que ñi mu teg Kaolack moom wax dëgg yàlla ñooñu la war a teg Kaolack. léegi nag réew bu ay doomam yëpp jàngee dafay xool naka la leen di organiser pour utiliser leen ñoom ñëpp à bon escient. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن. Ndeye Marième kooku moo yore journal boobu tudd l'évidence nga xam ni daanaka day bind day quotidien la boo xam ne day génn bés bu ne moom tamit mais dafay politique. Tout à fait ginnaaw li nga xamante ni mooy métier tasum xibaar gi muy def dafa créer mouvement bu bees tuddee ko waar mooy war na askan wi raw comme ni mu ko waxee ndax nag nee na li ko ci dugal nekkul leneen lu dul gis yenn yi nga xamante ni nii des na ci dëkk bi mu nekk muy Sénégal mu bëgg cee indi li nga xamante ni nii mooy ay jubbanteem ndax nag moom nee na jàppul ni askan wi dañoo war a toog rek di seetaan saa su ne ñu leen di wan yoon bi di leen yóbbu léeg-léeg foo xam ne xëy na du leen gënal donc moom looloo ko gën a dugal ci li nga xam ne mooy politique bi wante leeral na itam beneen yoon que ni moom créé wul parti politique te parewul pour créer parti politique mouvement citoyen la créé ngir gën a ñoŋal nekkinu askan wi wante xam nga moom dafa nekk doomi Kaolack nekk Saalum te tey jii ku wax Kaolack itam faaw rek sa xel ak sa xalaat yépp dem ca Kaolack ak melokaan ga parce que ku wax Kaolack sa xel dina dem ci dëkk boo xam ne cet ga des na torop waaye itam yooya bëri na loolu mbalit ma waxi noppi te tey jii ñu am seen mairesse bi nga xamante ni nii mooy Mariama Sarr nekk itam ci nguur gi donc moom mu joxoñ ko baaraam turuma ne vraiment liggéey bi dafa des bu baax a baax te moom bés su demee bay samp ndëndam ca Kaolack ga nga xam ni fa la bàyyeekoo ngir mën a defaraat dëkk boobee moo tax parce que tey jii dem nañ sax bay sànni xeer parce que nee nañ buntu kër kii di ministre Mariama Sarr boo fay dem da ngay jéggi ay briques pour mën faa jàll ndaxte dafay taa donc loolu itam nekk ay jafe-jafe ci koo xamante ni nii dañ la jox ay ndomba tànk nga war a mën a gestu sa dëkk waaye nag Boubacar loolee dafay bëri liñ koy faxal di seetlu te li ko ëpp ci li koy wane mooy da ngay nekk maire ci ab dëkk wante daanaka la nga fay yeewoo ci at mi buñ ko wàññee du mot fukki yoon nga bëgg nekk maire dafa war a jege dëkk ba maire comme niñ ko waxee xam nga waxoon nañ fi maire ñu naan bu père ñëwee dëkk bi toj donc maire dafa war a nekk yaayi dëkk bi balaa dara xew di leen nàmpal di leen tatagal di leen teeylu di leen jox ñuy lekk ak di naan wante maire boo xamante ni nii vraiment mais Ndeye Marième maire bu amul budget nag non tey jii kenn mënatul wax maire bu amul budget parce que def nañ li nga xamante ni. mais maire yi seen mandat jeex na bu yàgg desituñ dara ay ruuset rek a fa des. waaw mais xam nga tey bu fekkee da ngaa dàq li nga xam ne mooy délégation nga ne yow yaa fi war a des pourquoi parce que da ngeen a wax ñu auditer fichier électoral bi donc ñu ne ci processus yooyu donc maire yooyu sagam amuñu li nga xamante ni mooy délégation spéciale donc ñoom seen légitimité day continuer te nag ak lu ñu mënti wax askan wa ñoo leen fa teg donc askan wa rek ñoo leen fa mën a jëlee donc tey jii maire yi itam war nañoo war a gën a góorgóorlu parce que gis nga li Kaolack di jooy moom la région yu bëri di jooy tey jii dafa mais Kaolack li muy jooy ça fait 50 ans Kaolack nga koy jooy loolu nag mooy problème bi dem na ba ni ko est-ce que yow mii sax ne da nga bëgg a samp sa nënd boo jëlee Kaolack dina am njëriñ gu bëri parce que tey yaa ngi dëkk fii ci Sicap Liberté donc yow itam boo ñëwee da ngay dëkk Dakar di dem Kaolack dañ lay wax waaw technologie bi avancé na et tout donc dinañ mën a gérer à distance mais man pour man population yi ñoo war a jël seen destin en main en quoi faisant di fal maire boo xamante ni nii day yeewoo ca dëkk ba soo soxlaa signature waaxu ba këram bu fa nekkul nga dem ca bureau waaye soxla maire ku ne xam na ne tey jii pour signature maire c'est tout un problème wala dañ koy délégué ay li nga xamante ni nii adjoint bi ak deuxième adjoint bi alors que yow du ñooñu moo la taxoon a jug du ñooñu ñoo laajoon sa kàddu donc ñoom itam war nañoo delloo askan wi li ñu moom ci lan toog ca dëkk ba
taxawal dëkk ba tabaxal dëkk ba loolu mooy dëgg mais maire yoo xamante ni vraiment ay maire fictif lañ moom dafa xaw a yéeme. maire réew mi maire yëpp fictif maa la may boobu dégg nga yaay booy loo ci xalaat. El Hadj Bouba waaw yaay waxaat ak El Hadj Bouba damay bëgg di dégg El Hadj Bouba man El Hadj Bouba damay rey man damaa waroon a dem sax fee nu mu tudd booy génnee seen musique yooyu fa ngay dem ñu bindal la nga xam ne ku ko. Sodav waaw fa laa dem pour ku wax El Hadj Bouba rek il faut que nga fay ma ndax réew mi fi mu nekk nii El Hadj Bouba dafa fu ma dem de dégg El Hadj Bouba waaw El Hadj noonu la mooy xam nga yàlla mën na laa teg kaala màkk fekk ajeegoo dëgg la mooy da ngay dem fu mu ne nii man dem naa ba sori damay ñëw fu ma ko ma romb rek wàccee sa verre ma wàccee nga dem El Hadj Bouba waaw parce que dañoo war a ànd dem màkk dañ koy eggale ji rek jëli kaala ga waaye dem nañ ba pare macha allah gis nga li Ndeye Marème wax reportage bi dafa am solo xam nga lu tax mooy da ngay gis ni ñoom ñëpp ci yam ñun ñëpp ci yam ñun sénégalais yi gis nga lu ñu amagut bu ñuy wut dañuy dig nit ñi lu nekk ñu naan bu ñu amee def nii bu ñu toogee def nii dañuy indi projet yu rafet yu leer yoo xamante ne maara détaillé waaye gis nga ku ci toog di jal bi jalaanoo ñebe ku ci suulu loolu di ko def askan wi ma wax la loolu ñépp ci yam nag dañuy tegal projet yoo xamante ne dangay yàkkamti sànnil kii carte ndax mu toog waaye gis nga bu ci toogee moom ña demoo nag ñay waaj a ñëw ak ñépp ci yam ñoom ñëpp non dëgg right parce que bu dëgg ñëwee tamit dañ koy wax dëgg la mu ngi mel ni tey bu may wut liggéey fii dama leen di topp ut liggéey di tës bis boo ma joxee liggéey ma war koo fonk ba ma ko war a fonk du ma ko def dégg naa dégg waaw loolu la ñu bëri noonu la ñuy def ma wax la loolu muy ñii di ut nguur gi ak ñii ut liggéey ak ñëpp tam sénégalais lépp lu ko jafe wax ni sénégalais dafa sérieux wul daal waaw li ma miin mooy du ñëpp nag parce que bu ñëpp yemoon mais majorité bi sérieux wuñu gis nga li ñu amagut dañ ciy def seen bakkan tey boo leen ne xëy si leen fajar boo moytul ñoo la fa jiitu waaye gis nga bu demee ba loolu tege seen loxo boo moytul boo leen ne 10 heures boo moytul midi la ñuy ñëw di def lu leen neex parce que jot nañ ci waaye li nga am da nga koy fonk te nit day fonk réewam fonk aw askanam ndax askan demee ba wax ko loo xamante ne la nga waxoon teggi nga ko rek war nga sa askan jërëjëf El Hadj Bouba dégg naa dëgg Pape Demba Boubacar waaw sama papa daf ma doon wax ni ki lay làq warta ragal li lay dàq ginnaaw bu nu leen jëlee jiital leen ngir ñu doon ñi nga xamante ni ñoo nuy fompal sunuy rangooñ ñu wëlbatiku nag yor seen ay karawaas di nu ko dóor du nu tàqaliko yooyu rangooñ képp koo xam ne fal nan la ngir sab gox war nga faa jëf-jëf joo xamante ni nii waa gox ba boo nee dama fay jóg sax ñoom ñoo lay xëccaat ni la yow doo dem da ngay toog par la force waaye nag nekk ci gox waa gox ba yàkkamti nga dem ba nu indi keneen képp ku fal war ngaa mën a moytu loolu te Boubacar le problème politique n'est qu'un aspect de la culture dont le but est de développer l'homme intégral te loolu dafa war a jaar ci ay raay yoo xamante ni nii dañ ciy teg ñu nit ñi teg ci sénégalais yi ñu liggéey ngir sunum réew liggéey ngir ëllëg loolu mooy solos politique. am na solo jërëjëf Ndeye Marème fooy daanelee ñu dem xool xëdd bi te ñëw. voilà pour terminer juste wax ni xam nga comme moom ñaari casquette la yore politique bi ak ki nga xamante ni mooy taskatu xibaar bi muy wax ni itam suñu métier bi nañu ci gën a góorgóorlu gën koo rafetal comme que tey jii ñëpp a ngi wax ni dañu ñoo rax milieu bi dafa bëri ay ñu ci bokkul te dugg ci donc nañ gën a góorgóorlu ñun ñi nga xamante ne ni génn nañ ci ay école reconnue ñu góorgóorlu ci liggéey bi bañ a topp li nga xam ne mooy utum buzz bi parce que utum buzz bi Boubacar daanaka moo yàq milieu bi sur ce may woowaat sunu mbokk yëpp ñi nga xamante ni nii dañuy yëngu ci tasum xibaar ak ci nu mënti demee ci sunu sit-in bi le 3 mai incha allah buntu ministère de la communication. lu fa xew noonu. dañuy daal di toog def li ñuy wax ñaxtu waxtaane ko ci tekk ak dal ci li nga xamante ni mooy conditions de vie et de travail des journalistes en général wala ñi nga xamante ni ñoo nekk ci métier audiovisuel ba nga xamante ni nii dinañ bàyyi di leen brutaliser di leen xoqatal. lakku maison de presse yi waaye itam liggéey bi ñoŋal ko ba salaire yi gën a ñoŋ nekkin bi gën a baax su ko defee. ñu daal yow waxu salaire rek ngay wax. waaw tey moom damaa yeewoo koppar xaw ma nu mu demee noonu. bi nga fi toogee ba tey waxu salaire rek ngay wax moo ma jaaxal. ba xaaral ñu dem xool xëdd bi te dellu si waat ak Pape Demba te ñëw. à tout à l'heure. à tout à l'heure. رمضان يا نفحة الرحمن nuñ ko daan defee yee waa kër gépp mag ñeeg maam yeeg ñëpp a daan yeewu